yéen ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. yéen a nga ca li mu ñu amee cancer ci réewum Sénégal at wu nekk day gën di yokk yëglekaay groupe E-Media bi ne fukk ak benn junneeg ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñaar la ñuy xaar ci kaw cancer bés bu nekk ci réewum Sénégal directeur de la maladie moo ko daal di xamle te moom waa ji yamu ca ci bés bu le jour ndaxte nee na ñi amee cancer du sein ak ñi amee cancer du col de l'utérus ak ORL yi ñoo gën a fës ci réew mi te at wu nekk day yokk ñu yokk suñu jéego dem ci L'As Quotidien yëglekaay bi ne wax amatul léegi jëf rek bu nu sukkandikoo ci njiitu réew mi Macky Sall Le Soleil ne samp nañu ñaareelu pàcc TER bi ci teewaayu Macky Sall njiitu réew mi te nag mbir mi fukk ak juróom-ñeenti kilomètre la te dina am benn gaar bu mucc ayib ci AIBD juróomi pont route ak benn passerelle boo xam ne fa la askan wi jaar Soleil yamu ca ndaxte nee na lu toll ci ñeent fukk ak juróomi kilomètre lañ ci yokk ci réseau hydraulique njëgu TER bi jam ñaajo jàpp AIBD ñaari téeméeri juróom-ñaari milliards suñu koppar te liggéey bi danañ ko sumb ci juróom fukki at ak juróom-ñaar Le Quotidien ne Macky Sall kay njiitu réew mi nee na bëggul TER bi yam rek ci diwaanu jam ñaajo jàpp AIBD ndax bëgg-bëgg mooy mu dem ba Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ak Mbour géej critique ne en tout cas lu wax ji bëri nga yëg nga ñàkk yëg ñaari téeméeri juróom-ñaari milliards la ñu dugal ci TER bi ci ñaareelu phase bi jëm jam ñaajo jàpp AIBD libération ne ñaari téeméeri juróom-ñaari milliards yi nga xam ne def nañ ko ci TER bi ñaareelu pàcc wi waa BIT dugal na ci 65 milliards waa BAD 60 milliards li des état bu Sénégal moo ko ci dugal enquête ne nga yëg nga ñàkk yëg njiitu réew mi Macky Sall bëgg-bëggam nag mooy ñaareelu pàcc ci TER bi dëkk bëgg daloo laata janvier 2024 la tur bi ne soo leen bëggee dégg dëgg ci réew mi xam leen ne Macky Sall njiitu réew mi xamul priorité ndaxte nee na jamono ji nga xam ne ay bor moo ñu xooj naj ñu ba mënuñoo bouger mënuñoo yëngu moom Macky Sall ginnaaw pàcc TER bi nga xam ne dugal na ci juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñetti milliards suñu koppar ñu ne déet na waay mu samp ñaareelu pàcc TER bi diggante jam ñaa jóg ci AIBD dugal ci lu toll ci ñaari téeméer ak juróom-ñaari milliards moom Macky Sall yamu ca ndaxte yeesal na building administratif Mamadou Dia dugal ci 40 milliards 56 milliards ci centre international Abdou Diouf ak yeneen jumtukaay yoo xam ne mënees na ko samp ci bopp réewum Sénégal yow ginnaaw lii lépp ak askan wi nga xam ne jafe-jafe la ni jànkonteel suba ngoon guddeeg bëccëg yéene kaay gi ne Macky Sall ginnaaw lii lépp mbay mi nga xam ne ci jafe-jafe la nekk càmm gi nekk ci jafe-jafe ndaw yi nag bëgg liggéey te leen tëj ci réew mi ak yokk ci njëgu dund gi ci Sénégal lii lépp di jafe-jafe ci kaw askanu Sénégal moom Macky Sall njiitu réew mi ne ko fi ñukk ni yàq wu naqari di sampi ay teere ki jumtukaay yoo xam ne jëfandikoo gi buñ ko defee tey balaa ñu ko defati yàlla xam la tur bi ne nañ ko wax te dee saa wu réew mi tàkkee nag bu ko kenn laaj ndax lii lépp mooy li ko taal maa la ko wax de ginnaaw askan wi ak jafe-jafe yëpp yi nga xam ne ñu koy daj bés bu nekk Direct News ne mais yow Macky Sall moom njiitu réew mi lan lay daw bay daanu ndax su nekku ci inauguration yi ma nga ca lancement yi wala boog ca manœuvre yi moom kon Marième Faye vox populi ne en tout cas gaañaa nga ca manœuvre yi jëm ci élection législative yi fanweeri fan ak benn ci weeru sulet ginnaaw benn bokk yaakaar waaye Yewwi ñu ngi ci mobilisation bi te ñoon l'opposition bu Sénégal seen bëgg-bëgg mooy ndaw Sénégal gépp dem bind ji ci liste électorale yi yéeglekaay bi ne en tout cas Habib Niang ma nga ca élection législative yi xaatim ndax nee na gaay mi ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar nañu woyal mobilisation yi te sàkku seen naataango yi ñoom étudiants yi ñoom ñëpp ñu dem bindu ji ci liste électorale yi ba noppi woyal liggéey bi lii mooy seen bëgg-bëgg de samedi gu ñu génn la ko daal di xamle bu muy dalal étudiants yi nekk Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar le mandat ne est-ce que njiitu réew mi Macky Sall ragalul sax dem ci élection législative yi ginnaaw taxawaay bi nga xam ne collectif ànd sàmm jikko yi amee nañ ko ci Sénégal ak loi bi ñeel criminalisation borom ñaari turu ci Sénégal ak ni ko dàqee ci pénjum ndaw réew mi Ibrahima Sène bu PIT ci Walfadjri ne njiitu réew mi Macky Sall mënta nekk candidat ci élection présidentielle atum 2024 yi Ibrahima Sène yamu ca ndaxte nee na gouvernement union nationale dëgg rek mu mën a sauver suñu réew Sénégal ci jafe-jafe yi nga xam ne la nekkee bés bu nekk l'info yéene kaay ne waa parti démocratique sénégalais dàq nañu Ndiogou Malick Dieng ginnaaw taxawaayam ci élection adjoint au mairie ca Guédiawaye ndaxte waa PDS nee nañu mën a ñoo comprendre mukk taxawaayu waa ji ci élection li ñu génn ca Guédiawaye looloo tax ñu nangu confiance bi ñu ko joxoon li yëpp ba noppi tekki ndombal tànkam ci local bi tekki ndombal tànkam ci départemental bi ba noppi sàkku ñu dàq ko ci parti démocratique sénégalais ginnaaw ba kàddu yu jibee naan waa PDS ñoo war waa Yewwi Askan Wi tax ba Aliou Sall ak gaayam am ndam lu rëy ci élection adjoint au maire ci Guédiawaye source ne li may wax nag dafa leer nañ te firnde gu wér laa ci amee ndax bu weesoo waa PDS yi nga xam ne gaañaa ngi leen di yàq lu mel ni xamante Guédiawaye waaye Yewwi tamit ñoo war waaye Yewwi seen bopp waa li tamit mbaa jàmm la ndax ay farandoo waaye Yewwi seen bopp ñoo voté Benno Bokk Yaakaar yëglekaay bi di source ne ay preuve yu leer nañ la ci amee li leer ba leer kay laas ne waa PUR nag ci ndi ay yeesal yu rëy ci seen parti bi dañoo nekk ginnaaw congrès extraordinaire bi ñu woote fukki fan ak ñaar ci weeru mars gi ñu nekk la Tribune ne benn ginnaaw fa du toll ci fukk ak ñeenti nit ginnaaw coowal yi amoon
ci weeru mars état bu Sénégal pët la ci def ba noppi tànkamlu Les Échos moom ñëwaat ak ñun ci mbir mu doy waar xewoon ci weer wi le benn at ci ginnaaw di Jibi Kandé élève la ci terminal moom élève bi loxo ndeyjooram bi mu doon bindee dañ ko dagg te élève bi candidat la ci baccalauréat bi te baay ji di Oumar Kandé nee na amul lu mu jëndee prothèse ngir doomam ji seetal loolu Sud Quotidien jox kàddu gi Alioune Tine ne nag la war dëgg ci réew mi moo ñu dem ci procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr ngir ma Ousmane Sonko ñu del Pastef ñu mën ko libéré Alioune Tine yemu ca ci Sud Quotidien ndaxte nee na dossier Barthélémy Dias Ibn Jean-Paul Dias li war dëgg mooy lépp lu ci politique laxatu ci ñu dindi ko ba mu set wecc L'Observateur ne ki am liggéey dëgg ci réew mi mooy juge premier cabinet d'instruction ci tribunal bu Ndakaaru ginnaaw affaire Bougazelli affaire Sonko ak Adji Sarr affaire Guy Marius Sagna affaire Assane Diouf ak dossier Clédor Sène lii lépp des dossiers yu tàng jër tegu ci taabalam gi yëglekaay bi ne soo leen bëggee dégg-dégg rek ginnaaw dossier yëpp beneen dossier ngi dolli ci réew mi ndaxte nee na ci yokkute njëgu dund gi leenu jëm yokkute njëgu transport bi ak yokkute njëgu tabax gi ci Sénégal ñu bokku jëm ci lamb ji sunu lamb yëglekaay bi ne jàkkaarloo Ama Baldé Sëlu bu ndaw ak Modou Lo gu nekk Rock Énergie gi gars yi jàpp nañu ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru mai wala ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru mai gën gaa sori Libération ne musiba dëgg nag moom ci coopérative d'habitat bu 47e promotion élève gendarme ndaxte président coopérative bi ak trésorier bi ñoom ñaar ñëpp ñoo yulu koppar yi fa nekkoon yëpp doxoog moom yëglekaay bi ne kenn ki Abdou Kalidou Kanté la tudd kaja des Omar Thiaw te ñoom ñaar ñëpp waxtu wi ñu ngi ci kaso bi mais da ngay seet loolu rek yoru bakkan waxal jërëjëf maam borom Touba ma ngoog Sénégal ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw yegg wala nga am hémorroïde yow la neex waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang borom Xelkom xéewal nee naa xéewal foofu la fekk baax Xelkom xéewal indil leen ay garab yu mucc ay bokk na ca góor fulla garab la goog goo xam ne nee naa góor gu ko jël da nga yëg ni yaa ngi dolleeku sa ngóora góor fulla di faj impuissance sexuelle gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a yegg boo daan def juróom ba jël sunu garab gii di góor fulla jàppale léegi yaa ngi def fukk ak juróom góor fulla garab la goog goo xam ne yëmul foofu bu néewee kartan boo ko dee jël da nga yëg ni sa kartan mi ngi dolleeku góor fulla góor gi koy jël di bëri fulla saa boo xëyee sa soxna di gën a kontaan ci yow góor fulla yëmul foofu ndax ku koy jël waxuma la gis hémorroïde waaye sax doo dégg hémorroïde kon ku néew kartan wala ngay gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a daanu jëlal garab gii di góor fulla te Seydina Ousmane Sourang borom Xelkom xéewal indil ñu ko yëmuñu foofu ñun Xelkom xéewal am na itam yeneen di garab lu ci mel ni asaafi nga xam ne lépp luy suti da koy faxas ba mu set yaram yuy xasen ba ay gët yuy xasen tànk yuy metti yaram wuy tàng ba ballottement impuissance gaaw a yéegu wala manque d'appétit ñu amaat fa itam beneen garab goo xam ne mi ngi faj seere hémorroïde ballottement manque d'appétit moom it da koy faj képp koo xam ne yitti woo nga ci garab yi mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang borom Xelkom xéewal ci 77 900 13 86 77 900 13 86 wala nga jokkoo ak service commercial bu Baol Média FM ci 78 109 50 00 78 109 50 00. ngeen bàyyi ci xel bu baax adresse bi Mbàkke Bawal la tableau caabi en face rajo Baol Média ci kër maire Awa Sow beneen place bu bees bi ñu leen ubbil nag ci Touba moo ngi nekkee ci yoon bi jëm syndicat boo ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat boo ñëwee ba ci miir bu weex bi foo laaj ca place su Xelkom xéewal daañu la ko wan samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobi lay gox yéen ñi bëgg ku leen seetal bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon ndax nag ay ndongo lañ yu tarbiyu ba am bile xam-xam tey lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaqim ak Seydina Ousmane Sourang borom Xelkom xéewal da ngay dund dund gu neex. Xelkom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Xelkom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey la